par digg bëccëg gi dañ koy door ak jàppante yi amati tey ji ci suba ca université Assane Seck bu Ziguinchor ñi di étudiants yi wéy ba léegi di yëngal ngir sàkku nag ñu daal di yeggali campus bi ni jàngee ak tamit fu ñu dëkk tax tamit jot nañoo laale ak ñi nga xamante ne ñooy policiers yi dañuy dem foofule ca Ziguinchor fekk fa ndaw lañ fa toggal di Lamine Baax Lamine ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay Haj. ndax dal am na waxtu yi wala ba léegi jàmmarloo yaa ngi wéy. déedéet El Hadj daal amul jàmbarloo yaa ngi wéy jàppante yoo métti ci suba ba léegi ma ngi wéy étudiants yi jamono ji ñu ngi xeex ak policier ci biir campus bi boo xamee campus bu Ziguinchor ci biir bayal bu yaatu bi nga xam ne mu nekk ci biir université bi ndaxte policiers yi dañoo dugg ci biir bu ñu dàqee étudiants yi dugg ci pavillon yi génnaat waaye sànq ba léegi étudiants yi dañoo commencé teg ay pneu di taal ci li nga xam nag moo di tali yi pour tere policier mën a évoluer jamono ji nag ñoo xam ne yéen ñi El Hadj mbir mi doy na waar lool ndaxte policiers yi dañuy sànni ay lacrymogène am na ay étudiants yi nga xam ne nag jël nañ ci ay gaañu ñu yeggal ne service médical ba Crous jamono ji ñu ngi fay internet étudiants yoo xam ne sax dañoo bari ba ñenn ñi dañoo tëdd ci suuf ngir ñu defal leen li nga xam ne nag moo di ay butéel am na sax ñi nga xamal nañu ne am na ñaar ñi nga xam ne ñoom amee nañ ci ay gaañu métti ñu yóbbu leen ba ñu rawal leen fa nga xam ne nag moo di hôpital de la Paix ñu ngi leen di faj jamono ji situation bi nag doy na waar lool élage doy na waar lool ndaxte li nga xam ne nag moo di jàppante keroog ba léegi ma ngay wéy étudiants yi wane doggu ne ñoom jamono ji fas nañu yéene dem ba ci sàkk ci li nga xam nag moo di seen i revendication ñu fexe ba yeggali seen i chantier waaye amélioré li nga xam nag moo di lekk bi ñuy amal jamono ji ca biir université bi ñu ngi xamal sax ne am na étudiants yi nga xam ne teg nañ leen loxo waaye xibaar la bi nga xam ne des nañoo leer ñuy wër di ko vérifier ba xam ndax noonu la demee am déet waaye tamit El Hadj policiers yi li gën a daw yaram ndax ñoom mooy dañuy dàqante étudiants ci biir campus di foncer seen oto dafay foncer kaw étudiants yi di daw loolu nag mën na indi ay donc loraange bu ci kilifa yi jógul jël ci ay matukaay ci li gën a gaaw ay débordement mën nañ ko nemmeeku ci université Assane Seck bu Ziguinchor tey dàqante bi nag bi nekk ci biir campus bi moo doy waar El Hadj ndaxte étudiants yi dañuy dàq dugg ci biir seen nekk ci biir pavillon yi ñu fekk leen fa génne leen loolu moo doy waar jamono ji ci université Assane Seck bu Ziguinchor demoon ba jaaxle ci seen yaram ndax feebar yi metti ñi nga xamante ni dem nañ ba yaakaar ni dootuñu wér ndax faju nañ fu ne mënuñoo wér ñooñu laa bëgg a xamal ni yaakaar judduwaat na yaakaar dellusiwaat na bu ngeen dikkee seen home li ñu njëkk a def ak yéen mooy xool seen yaram mooy saytu leen yàlla dimbali ñu am ay machine yu mucc ayib yoo xamante ni bu ñu la xoolee lépp lu nekk sa yaram dina ko génne su boobaa nag day xam ban yoon lay jaar pour faj la ba nga wér péng ndax nga delluwaat ci sa jàmm seen home daal moo fi nekk moom rek la Sénégal yi bëgg ndax moom mooy seen njëriñ te mooy njëriñu askan bi xeetu jàngoro yu ñu sonal du yenn feebar yu dul yii ma leen di bëgg li ma diabète, asthme, fibrome, trouble de vision, nerf sciatique, prostate, arthrose, rhumatisme, hémorroïdes, impuissance sexuelle, ulcère, défaut visuel, hépatique, ndoxum siti, colopathie, maladie infectieuse, kyste, myome, ballonnement, hypertension, prise de poids, insomnie ak manque d'appétit. Jigéen ñi nga xam ne dañoo sëy ay at taxaw aussi dañ koy faj. yéen ñi nga xam ni yéen a ngi may gis may wax ak yéen dama bëgg ngeen xool numéro bi affiché ci suuf ngeen jël ko su ngeen ci wootee da ngeen jokkoo su ngeen jokkoo ñu utal leen rendez-vous su ko defee ñu mën leen a faj mën leen a traité ba ngeen wér ngeen delluwaat ci jàmm. léegi nag gis ngeen sunu garab yi ni mu yaanjee nii te lépp bio naturel la te dalay faj ba nga wér cëng xoolal ci sama ginnaaw ma présenté leen sunu garab yi nga xamante ni macha allah garab yi mucc ayib kon daal Sénégal. kon daal réew mi li mu leen di wax yéen ñëpp na ngeen takku ba dëgg ànd ak seen hum ndax moom donc rek mooy njëriñu askan bi